alhamdulilah. macha allah sëñ Bilo. vraiment kàddu yi dafa rafet lool. te xam-xam bi sell macha allah. te buy wax da ngay xam ne. ab muritay wax. waaw ndax nag sa maam dafa liggéey lu bare bari ci yoon wi. kon élément bi moom man élément bu touchant la ndax. man bi may def lycée. première laa dajeeg sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fall. laa ko xam. su ma la man dama doon rap dama doon break doo ko gëm. dama doon rap dama doon break. macha allah kii moo ma jëlee ci rap. kii moo ma jëlee ci musique. dëgg la yore jëkkum mina zulumaati ila nuur. dëgg la moo ma dimbali ba may waxtaane Serigne Touba. dëgg la ndax daf ñu daan wax bi ñu nekkee université nañu na ngeen fexe ba njàng mi bu mu leen yàqal maanaam liggéeyub Sëñ Touba. dëgg la dëgg la waaye liggéeyub Sëñ Touba bu mu leen yàqal njàng mi. nga xam ne sëñ bi moom léppam yar la ak teggin ak yërmande. sëñ Abdou Karim cosaanu yoonu murit lay dund. ni Cheikh Ibrahima meloon ci topp Sëñ Touba sëñ Abdou Karim noonu lay toppee képp koo xam ne njabootu Sëñ Touba nga. féetu ko kaw waaye noonu lay yërëme it képp koo xam ne rakkam nga ci njabootu Sëñ Touba nga xam ne ñoom ñëpp la boole bëgg. ñoom ñëpp la boole sopp ndax bu la xoolee Sëñ Touba lay gis yow. ba noppi day xool nit ki ci ni ko suñu borom bindee muy wala xat karam naa bani aadama muy ku gis rek sëñ Abdou Karim yërmande nga xam ne xàmmewul xale bu am juróomi at bi ñëwee di wax ak moom sëñ bi ñun dañ ko fekke ba tey maanaam temps bi muy jël ci xale bu am 5 ans di waxtaan ak yow jox la teggi ni ci war noonu la koy mag ñi nga xam ne dañoo am yar sëñ Abdou Karim daal kéemaanuk yàlla la goo xam ne sant nañ yàlla ci dimbali gim ñu dimbali ak defar gim ñu defar dëgg la waaye sëñ Mamour dafa wax léegi ci sëñ bi loo wax léegi ci maanaam malayka yi ci boppam ni ñu mel ci sëñ Touba Xadim Rasul xam nga dañ ne la fii ci bureau fii ci Ndakaaru am na fa ñaari guddi keroog kazaka Isra Mikaël kazaka Israfil Israël ñëw nañ fa yaa ngi dégg ni ko Cheikh Moussa Ka indee waaye loolu da nga ciy jàngat ne sëñ Touba si boppam laaj na leen ñoom bi ñu ñëwee ngir bëgg koo dimbali laaj na leen ba xam ci ndigal ngeen dëgg la nga xam ne ñoom wax nañ ko ne ko yërmande ak soppi gi ñu ko sopp ndax loolu sëñ Tuubaa ko bind kataballahu subhanahu wa taala anna malaikatul kiram yuhibbunani ka abazat sëñ Tuubaa ne ne Jibril man la gën a bëgg ci boppam Mikail maa ko gënal boppam Israfil maa ko gënal boppam Azrail maa ko gënal boppam sëñ Tuubaa ko wax alors loolu anni ahabbu ilayhi waaye wali rasulullahi mi man siwaya sallallahu alayhi wa sallam mi man siwaya Dieu a décrété que je suis le plus aimé yàlla man la gën a bëgg ci mbindeef yépp ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maa dàqal yàlla lépp atani al dhikra al hakimi man jaal umriya akbar rida fan jaal Dieu m'a conféré le Coran lui qui a fait que la plus grande de ses satisfactions soit ma vie Sëñ Tuubaa nee na yàlla li ko gënal ginnaaw jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy man Ahmadou Mbacké maa ko gënal ci mbind lépp waay dëgg la waay man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dëgg la de kon loolu defe naa ne wane ne Sëñ Tuubaa li nga wax léegi rek ci sëriñ bi ni mu yéeme gi da ngay gis ci ay bayitam da ciy wax ne ci Nuuru Daarayni wal taj'alni anbiyaa wa rusula xoolal loolu rek xayran yudiimu sukkaran wa asala xoolal li muy wooyee bayit bi ak li mu ciy wax nga xam ne dee ba ci tudd sukkër ak lem nee na yàlla jëlal ci li nga ma fay man yàlla man Sëñ Tuubaa li nga ma fay li ma liggéey li nga ma fay waaye jël ko nga fay ci yonent yi fay ci sa yonent yi waaye waaye li nga leen di fay na saf lem te na saf sukkër wala taj'alni anbiyaa aw rusula xayran yudiimu sukkaran wa asala lii kat moo ko mos a. nga ne lan nga ne lu mu ko wax nga ne. yàlla jëlal li nga may fay man li nga may fay nga fay ci yonent yi sa yonent yi yaa ngi dégg. 124000 prophètes yi jëlal li ma la liggéeyal nga fay leen ci waaye li nga leen di fay na saf sukkër te na saf lem. waaye du lemu fii du sukkaru fii. loolu day wane ne Sëñ Tuubaa bokk na ci kéemaanam yi laataa muy dem ci géej gi la suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax ko ne këri àjjana bannu Israël nga xam ne yëpp dama leen a gedd jël naa ko jox naa ko addiyee Sëñ Tuubaa jël ko ne ko rafaatal naa ko saabatul kiram dëgg la. képp ku bokk ci bannu Israël sa këruk àjjana Sëñ Tuubaa jël na ko ci suñu borom. mooy ñi waroon a texe. te duñ texe. te jàll ca geneen wet ga. waaw Sëñ Tuubaa daa jënd kër yooyu jox ko saabatul kiram yi addiyee loo ko dem ci géej gi. nga xam ne ñun moom xam nga du ko jox ay taalibeem ndax ay taalibeem seeni kër moom. waaw moom yu mu réglé boppam non ñun suñuy kër non ñun suñuy kër du kër yooyu. Sëñ Tuubaa moom dane Maalik xaaju ni niiraan laa yan'u abadan ilaa jinaani Maalik mi gàdde sawara du mës a gis sama taalibe loolu mooy mooy malakanil baari'u wal wali riqaaba man lixtaaruhu nabi le Seigneur m'a fait don des âmes qui ont été choisies par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam yàllaa na ma ñii yaa leen moom jëmaleen foo bëgg. waay taw wax nga dëgg de. Sëñ Tuubaa ñi ànd ak moom dañoo mucc ba pare da koo bind. ija ruju ila qawmi saadatana wal takfina yow ma jamil xalqi niiraana la ko naar boo wax ne waxuma jaamu yàlla gi ngay jaamu ngir
dimbali murid yi waaye li nga jaamu suñu borom bu ko yàlla jëlee fay ko ñi gëmut yàlla ñëpp àjjana lañ jëm. dëgg la dëgg la de. ci ñi gëmut yàlla ñëpp li sëñ Tuubaa liggéey mën nañ cee texe ba dem ci àjjana. dañ ne la am na xasida goo xam ne sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa wax na ne Iblis bu ko gisoon suñu borom jéggal ko. la ilaha illallah. Iblis bu gisoon xasida gi sëñ Tuubaa bind. bu ko jàngoon suñu borom jéggal ko. suñu borom jéggal ko ndeysaan. wallaay sëñ Tuubaa am na murid yu bari koo xam jarul may wax. mbaa is bu yaa ngi koy jàng waay. sukri li rabbin karimin kaana sakkaar xasida ngaa ngoog. mu ngoog macha sukri li allah rabbin karimin kaana sakkaar mu ngoog ataji min fi daarini abkaara. mu ngoog moo tax mu ne ila waadi salabal qur'ana man kawnuhu lii bil munaqat ana celui qui possède l'existence a tiré vers moi le Coran yàlla moo may alquran te man rek la ko may mayu ko keneen nee na alquran maa ko moom yàlla may ko ila waadi ya waadi salabal qur'ana man kawnuhu lii bil munaqat ana yàlla man la may alquran ci kenn malakal qur'ana tamlikal yadum nee na alquran moo sàkku ci yàlla da Sëñ Tuubaa la bëgg àndal. moo tax Tuubaa da ngay dox gis xale bu ndaw rek xale buy dox rek nga ne ko nga junj ko rek mu tàmbali tari loolu Sëñ Tuubaa la ko yàlla defal ñi dàq jàng alxuraan ci réew mi ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal ndax yàlla moo ko rafaatale. Tuubaa gi ni ñuy def alxuraan loolu kenn mësu koo gis ñaata kaamil la ñuy jàng biir Tuubaa par bis ñaata kaamil la ñuy jàng ci daaray kaamil. kan moo ko mës a gis mais waxuma loolu mais Makkatal Mukarram aj ba ak umra ba boo ko boolee c'est 3 millions de personnes qui parmi les humains peut regorger environ 6,5 millions de personnes. mooy année bi passé. dëgg la mooy màggal. 6,5 millions de personnes ñu moo tax mu ne ajju ilayya ñëw leen ci man. moom koy ëpp na ko sax. ajju ilayya dañ koo xayma noonu rek. waaw mooy njariñ li Sëñ Tuubaa mooy muccukaay bi. dëgg la de. moo tax am na benn nitu yàlla bu wax ni ariqa fi lbahri maabati inna aza rajula la yabtaghi ghayra allahi wa qad ariqa fi bahri maabati. gis nga cet homme ne recherche rien d'autre qu'Allah il est véritablement noyé dans son océan d'amour Sëriñ Tuubaa dafa jeex ci yàlla ba jeex biñ ko njëkkee gis ba muñ ko mujjee gis ci yàlla rek lañ koy gis. ci yàlla rek la Sëñ Tuubaa nekk nekkul ci leneen. dëgg la de. Cheikh na Cheikh Sall bu dafa wax ne Cheikh Ahmadou Bamba kanzun min al-kunuz rahmaniyati. zahara fi aza zamani mu ne Cheikh Ahmadou Bamba est le trésor il est le trésor parmi les trésors du tout miséricordieux apparu en cette époque. nee na Sëñ Tuubaa mooy trésor yàlla bi yàlla denc bi war a texeel mindeef yi nazaani min al wara baaxil xadim alamuhum bi annani abdul xadim mooy texeel mindeef yi bu rasulullaay taxawee ëllëg Sëñ Tuubaa dox ci kanamu suñu borom ne ko jéggalal mindeef yi moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sagoo ëllëg baax bi yàlla kiramal xurra wa baqaya nabiya sarra baahe rasulullahi kull al anbiya alayhim aska salaamay rabbiya bi urbati ashri sinina bil xidami xaalisatan lizil wujudi wal xidam li mu daj kenn mësu ko daj kenn mësu ko gis li mu daj. waaye dëgg la waaye. waaw li mu liggéeyal yonent bi kenn mësu koo liggéeyal. moom rek moo tax naari gànnaar yi wax ne nous n'avons jamais vu son pareil dans la patience pour l'obéissance d'Allah et dans le détachement exclusif envers Allah. koo xam ne dundam gépp du lekk du naan ay guddeem ay bëccëgam jaay na ko suñu borom dundam gépp jaay na ko yàlla doomi Sëñ Tuubaa yi jaay nañ seen dund suñu borom subhanahu wa taala ci julli ak woor ak alquran ak jaamu yàlla lan ma sa nekk kan moo mës a gis ñu mel nii ci kaw suuf. amul gis ci naar yeeg ajam yeeg lu mu mën a doon. moo tax yàlla jiital ko xustu bi xidmati nabi sabqa wa qaada lillahi al-ula wa abqa j'ai obtenu la préséance de premier rang nee na yàlla teg na ma ci kaw ñëpp xaddamani lahu ala alqudami bil mustafa al mustabbit al aqdami man shakka fi zalika falyujarrib wa man jariba bi taarub xustu bi xidmati nabi sabqa wa qaada lillahi al-ula wa abqa j'ai obtenu la préséance le premier rang yàlla moo ma teg ci kanam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa jiitu ñëpp maa mën ñëpp maa gën ñëpp man Sëñ Tuubaa par le service que j'ai rendu au prophète et Dieu m'a guidé vers les sommets. nee na yàlla yamul ci yëkkati ma ci kaw dafa ma faa teg dama taxawal foofu ba yomal xiyam. am naa xarit nee na yàlla fa ma teg foofu la ma teg rek na ma taxawal foofu yow. yaa ngi ñëpp yow yaa gën ñëpp. murid yaa ngi noonu wëyal. waaw malakani l-kitaaba wal hadiisa man xaadali taawila wa tahdisa. Dieu m'a accordé l'interprétation des signes et de la science du hadith qui m'a rendu maître du livre et de la tradition. yàlla may na ma alquran yàlla may na ma hadiisu saxiix annabawi xadis yi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wér ci Sëñ Tuubaa la wàcc naqli min lawxil mahfuuzi abada kitabati min lawxi rabbi tunalu wala yamtari bi annabi yaqalu mes écrits sont puisés de la tablette gardée et n'en douteront ni l'intelligent ni le raisonnable moo tax yàlla jox ko xam-xamu taawil jox ko xam-xamu xadis koo xam ne ci fukki at ak juróom-benn nga jël maanaam téereb Sànnoosi fukki at ak juróom-benn nga ko bind
bindin bu way wu rafet woo xam ne sa waajur Mamadou Anta Sali daa mujj bàyyi ay téeréem jël sa téeréew di ko jàngale ci fukki at ak juróom benn ku ko mës a gis ci mbindeef yi borom daarul moxti maam Cerno lii laa ko bëggee xam nga mooy ki raw ci réew mi te sëñ Tuubaa ko jàngal borom daaru ne boo sëñ Tuubaa daan jàngal damay jàngal mocc ci téere bi li ci des mën a may naa la ko li ci des mën a may naa la ko Cerno te borom daaru ne li ma may laay gën a comprendre li ma jàngal allahu akbar